jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu amati rek mbégte di àndaat ak yéen ci jotaay yi nag jotaay yi ni ngeen ko gisee ci télévision Futurs Médias ñu koy amal boobu ba tey bu ngeen xoolee bi mbas mi tàmbalee ci réew mi ñuy def rek taxaw seetlu saa su ne ndax ku ne xam na ni jàngoro ji bi mu duggee ci Sénégal gis nañu ni muy doxee léeg-léeg dana yéeg léeg-léeg mu wàcc waaye gis nañu rek matuwaay yi nga xamante ni kilifa yi jël nañu ko lépp rek ngir nag nit ñi mën a mucc rek mbaa boog fegu sax ci mbas mi naam sax léeg-léeg ñu gis ni mesures yooyu dina dem ba jëmmi jamono kilifa yi taxaw defaat seetlu ne faaw rek ñu gën ko woyofal ndax gis nañu ne ñaxtu yi dana bàyyi ko fu ne tey nag ki ñu dalal Assane Touré la muy doyen Assane Touré ñu gën ko xam ci taskatu xabaar xamee nag ci wàllug communication ci wàllug wér-gu-yaram xam-xamam tamit màcc rek ci maanaam communication bi nga xamante ne jëm na ci ñaax askan wi ñu soppi doxalin moom mi nekk enseignant chercheur ci université moom nag la ñuy dalal tey ji rek fas yéene seq ak moom waxtaan ci tolluwaayu jàngoro ji ndax doon na koo xamante ne tey mënees naa wax ni bokk na ci taskatu xabaar yu njëkk ci Afrique yoo xamante ne nii gëstu nañu ci wàllug wér-gu-yaram ba dem sax ba fare ci moo waral tey nag ñu am mbégte di ko dalal rek ci plateau bi doyen Assane Touré maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatou Kiné maa ngi lay nuyu di nuyu say téléspectateurs di am mbégte ci ànd ak yow bokk ak yow plateau waaye surtout weccente xalaat ci li nga xam ni dal na ci réew mi te ñu yaakaar ni war nañ ci mën a indi suñu xalaat ak suñu xam-xam te yaakaar ni dana doon liy jariñ askan wi. ma dana doon luy jariñ askan wi man loolu sax xam naa ni du lu ñuy wax ñaari yoon ndax doyen xam naa ni wax loo woon la ci jamono ji yombul waaye nag comme li nga wax rek dañu toll foo xamante ni ku ci nekk faaw nga wax rawatina ak boo féetee foo xamante ne nii maanaam ku fa féete ku ne sa kàddu dana doon loo xam ne bu jibee dina ñaax askan wi doyen ñu lay jaajëfal bu baax a baax encore une fois ci ni nga nangoo suñu invitation tey doyen man laaj bu njëkk bi nga xamante ni moom laa lay laaj mooy d'abord sa xayma sa jàngat ci mbas mi ñetti weer mu def ko ci réew mi gis nañu également aji tawat yi nga xamante ni ñoom la ñu wàññi ci réew mi ëpp nañu 4 junni booy xool daanaka lu jege juróom fukki doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan tey mbas mi doyen mu dem ba wër Sénégal amul benn diiwaan bu ci mucc yow sa jàngat bu njëkk lan la. waaw Fatou Kiné damay masawu d'abord ñi nga xam ni dañ ci am mbokk yu ñàkk seen bakkan di leen masawu te di leen ko jaal di jaajëfal personnel de santé Sénégal wane nañ xarañ gu mat sëkk wane nañ Pastef wane nañ ni du tey ci Sénégal la ñu mës a jànkoonteel li ñuy wax épidémie histoire wan nañu ni am na fi ñu jiitu woon ci ay fajkat yu ca seeni jamono tombé woon ak épidémie yu metti woon te booba naam tey matériel bi am jumtukaay bi am amutoon booba personnel bi am tey amutoon booba média yi am tey amutoon te xëy na population yi am tey niveau bi ñu am tey amuñu ko woon bu njëkk waaye defoon nañ ci seen kéem kattan ba tey ñu mën di ko nettali am ñu mën di nettali mbas yooyu fi amoon ñu gis ni mbas yooyu ba mu weesoo tamit am na ci leçon yoo xam ni ministère bi jëloon na ko ci ay banqaasam ci ay nitam ba tax na ba demoon nañ ba créer ci jamono lu ñu tudde woon service des grandes endémies ndax booba structure yu mel ni service d'hygiène ak médecin ya nekkoon ca biir grandes endémies bokkoon na ci seeni mission ñu fexe ba mën a gàtteñ lu musiba yu mel noonu di law ba seeni liggéey dafa nekkoon loo xam ni population yi demoon nañ ba miin ko tey koo ci wax démb
dana la ni maa ngi fàttaliku bu service d'hygiène daan ñëw di visite te kenn ku ne ragaloon nga visitu service d'hygiène ndax booba dañ daan fegu lu bare. booba prévention maanaam doguma la mooy dugg yi ñu daan dugg ci biir kër yi di xool set naam setul ndax set naam setul ndax hygiène bi respecté nañ ko parce que booba dañu seetlu ni hygiène dafa bokk ci liy fegg yenn jàngoro yi kon lu fi yàggal ñu gis ni jamono boobu ba léegi am na évolution yu am mais mbas mi mësul jóg ci sunu dundin ndax am na loo xam ni doomu aadama moo koy def ci dundam am na loo xam ni ci jamono lay soppikoo ñëw kon li nga xam ni moo mën a fexe ba jàngoro ñëw ci doomi aadama dafay gën a bari dafay gën a law mais pour dellu si ci situation bi dama la wax ni la personnel de santé bi nañ ko jaajëfal parce que gis nga mbas ñaare bu amee personnel de santé d'abord ci seen formation dafa am li ñu naan soulager la souffrance des populations mooy li jëkk nekk li muy xool bu taxawee gis malade fexe ba la ko fa indi di feebar walla di metit mu soulager ko ba mu faj ko kon kooku bu malade ñëwee amul xel ñaar la muy jëkk xintewoo mooy naka laay def ba xam li ko dal mën ko faj mais malheureusement personnel boobu ci ñi gën a am risque en cas d'épidémie lañ bokk parce que boo xoolee toujours ci jamono bu ne ak fu mu mën a doon ci àddina yi gis nañ ni faj way kër docteur yooyu njëkk ci malade yu njëkk yi toujours ñaare dana ci bari ñu mu laal loolu sax dëgg la doguma la doyen ndax boo xoolee sax fii ci Sénégal xam nga ni lu ëpp téeméer ci ñoom tey mbas mi laal na leen wax nga ko ay nit la ñu yoo xamante ne bu ñu nee tey ñan ñoo gën a jànkonteel feebar bi ñoom la ndax saa su ne aji tawat ga ñu ngay ñëw ci ñoom doyen na mu laalee yenn réew yi noonu la laalee réewum Sénégal xam naa loolu dinañ ci xuus ndax loolu dafay wane nit ñoom it wax dëgg neex yàlla gàcce ngaalama waaye ci kaw it ñu gën leen a dooleel maanaam xoolaat système bi dinañ ci ñëw waaye doyen fi ma bëgg nga ñëw mooy tamit ci wàllu xam nga pic bi nit ñi dañ koy faral di dégg atteindre nañu pic bi mais dafa nekk benn expression boo xamante ne bari na ñoo xamante ne xamuñu ko te tey bu ñu nee am nañu pic bi xëy na mi ngi dépendre ci feebar bi fi mu toll ak nombre de cas yi waaye dañu gis ni léeg-léeg mu yéeg léeg-léeg mu wàcc tey fan yi weesu rek bi ñu naan jot nañu egg nañu ci pic bi xëy na ñu yaakaaroon ni cas yi dana wàññeeku am du wàññeeku tey boo ñu doon faram-fàcceel pic boobu pour ci tënk lan ngay wax. waaw xam nga lu demee ni épidémie lii di wàllaate dafa am ñaare bu ñu jëlee situation bi ñuy dund nii xam nga la ñuy jëkkoon di xalaat te di njortu naka lay demee mooy virus bi bu duggee ci suñu dëkk ban comportement lay am ndax day suppiku virulent ba li ñu dégg ni moom lay def ci yeneen dëkk yi di faat doomi aadama yi faat gu gaaw te bari ndax noonu lay def ci suñuy dëkk walla du ko def gis nañ ni bi mu duggsee premier cas yi ak gëstu biñ ci def gis nañ ni doole jooju ñu ko xame woon ca biti mel na ni doole jooju du moom la wane fii wante terewul na muy wallaatee ba tey mu ngi fi ñooñu mu doon wër di wàll te kenn ku mu wàll ñu gis ni war nga mun a wàll benn walla ñetti nit walla sax am na ci biir ñoo xam ni benn nit mën na wàll lu ëpp fukki nit mais gis nga ñooñu mu wàll ñëpp am na jamono biir boo xam ni duñu xam ni ñu ngi ak doomu jàngoro bi waaye kooku mu wàll ba basam feeñ Sénégal dafa daldi jël benn matuwaay bu am solo ci jamono boobu mooy képp koo xam ni gis nañ ni wàll nañ la dañuy gëstu képp koo mës a dajeel walla koo mës a waxal ci lu weesu
lu ëpp juróomi minute lu ngeen saafoonteel ñu mën a xool ñooñe ñëpp recensé leen teg leen ci barab di leen surveiller ndax lëkkaloo bi ngeen jot a lëkkaloo joxuloo leen doomu jàngoro gis nga ñooñu ñëpp buñ ko muy day dem ba nekk benn population mais mënuloo ni population bi yëpp am nañ ko da nga njortu ni bu weesoo ñii circulation virus bi yeggul feneen léegi ñooñu nga jël nag dafay am gëstu yooy def di tester ñooña soo leen testé ci diiru ay fan di nga xam ci xayma ñan ñoo ko ci am di nga mën a estimer tam boo defee benn test ñaari test ñetti test dina la génneel benn ratio nga xam si téeméeri nit gis nga ni boo xoolee Sénégal ratio bi wane na ni weesu wuñu ci diggante 6 ba 8% lañ doon naviguer donc boo jëlee moyenne bi daf lay wan ni boo jëlee téeméeri nit testé leen moyenne bi day tourner autour de 7%. donc soo jëlee loolu xayma ko ci benn échantillonnage daf lay jox benn chiffre ni approximativement bu ñu yeggee ci lim sàngam kon mën nañu espérer ni ñi ñu recensé ñëpp yaakaar ni war nañu mën a am jàngoro bi dina war a yegg ci chiffre sàngam kooku ay prévision la mais bu ñu yeggee ba ci prévision boobu ak xayma yi ñu ci def prévision boobu mën na yegg si tombe ci mën na yegg si yées ko comme mën na yegg si jàll ko mais prévision la boo xam ni ci base boobu la ñuy liggéeyee li am nag mooy Sénégal bi ñu defee estimation yooyu yàlla ci boppam suturaal nañu ba ñu mën a atteindre pic boobu ci moment boo xam ni sax xëy na du ci lañ ko doon xaar tey boo seetloo ci début épidémie bi ba tey chiffres yi ñu doon comparer yi ñu doon suivre niñ ko mën a waxee mooy ñaari courbe yi maanaam ñi am doomu jàngoro bi ak ñi feebar dafa nekkoon ñaari course yu doon course mais toll woon nañ jamono ñi am feebar bi rawe nañ lu bare ñi wér askan wi gën a jaaxle gën a tiit waaye docteur bi taxul mu découragé gën na farlu gën a organiser riposte bi parce que yu bare xew na ci diggante boobu organiser waat nañ jekkalaat nañ suñuy toogaay stratégie bi gën nañ ko yaatal am na correctif yu ñu def ba tax na boo xoolee ci deuxième phase bi dem nañ ba mujj gi ñi nga xam ni wér nañ ak test yi ñu yokk dem nañ ba xam ñaata ñoo feebar prise en charge bi gën na teel dem nañ ba mujj gi ñi nga xam ni ñoo wér commencé nañ di atteindre benn chiffre bi bu commencé am fayda kon sooy liggéey ci épidémie parce que épidémie réalité mooy amul mook urgence ñoo yem du looy toog di waajal da ngay war a agir immédiatement et dans le bon sens anticiper maanaam waaw du looy toog di waaj ak di xalaat bu sore da nga war a agir vite pour que épidémie bi nga tànc ko fenn pour que épidémie bi bañ a law kon du lu nekk lu ñuy yéexal léegi soo ko defee noonu da ngay dem ba am xayma bi mais dem nañ ba ci Sénégal ni mu doon courbe yi doon doxee dem nañ ba benn moment ñi wér ak ñi feebar courbe yi tolloo bi ñu demee ba tolloo dañu weccoo ñaari courbe yi ñi wér commencé gën a yéeg courbe yi ñi feebar commencé gën a wàcc loolu li mu tekki mooy xam nga ci épidémie dafa am toujours li ñuy wax prévalence nationale boo jëlee jàngoro bu mel ni HIV prévalence nationale Sénégal dafa nekk moins de 1%.
ba tey soo jëlee disparité yi am ci région yi di nga ñëw ci benn région walla ci benn population cible pourcentage ba nga fay fekk de personnes infectées buñ la waxee chiffre bi nga taf sa gémmiñ gis nga li xew actuellement ci Covid 19 mooy liy xew ci épidémie yëpp day am disparité boobu mooy ni que tey boo jëlee fu mel ni Dakar fu mel ni Touba wala Diourbel wala nga jël fu mel ni feneen da ngay gis taux boo xam ni dafa mag mais soo jëlee taux national bi comme fi ñu toll nii taux national baa ngi wàcc mais soo xoolee taux wu Dakar da nga naan mais taux bi naka la wàcce alors que taux wu Dakar a ngi yéeg épidémie ni mel moo niy doxee mais su ko defee li muy laaj mooy au niveau de Dakar ñu am un plan spécifique à la région pour que ni ñu koy dundee def un ciblage spécifique pour ñu xool maintenant au niveau de Dakar naka la ñuy def ba li nga xam ne moo fi les facteurs déterminants. parce que Dakar moom quand même ñoo gën a loru fi mu ne nii ci mbas mi. ñu xool déterminants yooyu lan la ñu mën a xeex ci loolu pour que courbe bi fii ci Dakar mën a wàcc ni courbe bi au plan national di wàccee. donc lecture boobu lañ ci mën a def pour ñu xam ni que au plan national courbe baa ngi wàcc mais au plan des individualités entre Dakar ak yeneen région courbe bi dafay daal di nekk lu xaw a kawe et bu ñu jël rek ni courbe yooyu moo signifié que ni au plan national dara wàccul defuñu dara. beneen mbir également muy cas importé yi nga xamante ni xam nga léeg-léeg dañuy dem sax ba yaakaar ni Sénégal mucc na ci cas importé yi ci ASER ji ñu gis maanaam ñeenti cas importé yoo xamante ni ñëwati na ci réew mi doyen ma lay laaj foofu est-ce que Sénégal mën na gérer cas importé yooyu. xam nga cas importé déjà dafa firi boppam. c'est-à-dire feneen la jóge ñëw dugg ci réew mi. gis nga bu ñu fàtte ni Covid 19 pandémie la dafa wër àddina dëkk yu bare ko am nit ñu bare mën nañ ko am duñ ko xam mën nañ ko am xam ko mu ngi aju ci fi feebar bi toll ci ñoom ak dëkk ba ñu jógee ndax dañuy def test massif wala defuñu ko pour kenn ku ci nekk xam sa situation lan la mais su fekkee ni ubbi nañ lu day ni frontière ubbi aéroport yi nit ñi di dem ak dikk mu ngi mel ni nit ñi di dem ak dikk jóge région wala ñu jóge barab sàngam war a dem beneen barab sàngam ñiy dugg ci oto yi ñiy dugg ci avion yi ni ñu koy indee mu jàlle ci aéroport yi noonu lañ ko mën a indee mu jàll ci oto yi mais loo ci mën a dégg mooy situation yu mel noonu su amee mënul bañ a ñàkk des cas sporadiques yu am mais fekk na automatisme yëpp taxaw nañ personnel bi taxaw nañ cas yooyu gérer ko day yomb dafay wuute ak buy door a dal ci nit ki ngay xool foo koy jaar ak noo koy natte ak lan nga ci war a mën a def pour loolu day c'est des cas yoo xam ne bu amee gérer ko dafay daal di yomb parce que déjà maîtriser nañ circuit bi maîtriser nañ naka lay defee en tout cas am nañ ci meilleure connaissance pour xam cas yu mel noonu naka lañ koy ëmbe ba nga xam ni dootul déborder à tous les niveaux. yaa ngi wax léegi lu jëm ci mbirum test yi muy lu am solo tey également wàllu test yi yow nan nga ko gisee ba yëf yi tàmbalee ba nëgë ni Sénégal dëgg la ci njëlbeen gisoon nañu ne limu test yi taxu ko woon takk lool waaye dem nañu ba jëmmi jamono lim bi mi ngi takku tey sax mën nañ ko xayma ci juróom fukki junni test ak lu topp Sénégal def na ko doyagum na wala war nañ ko gën a mën a yokk. xam nga test d'abord kenn du ko maye il faut ñu préciser ko test dafa am ay réactifs yu mu àndal am ay jumtukaay am ay mesures yooyu jël pour ñi koy def am personnel booy mobiliser mais balaa ngay test nit d'abord da nga koy prélever la ngay prélever ay nit a koy def ña koy liggéey ay nit lañu ci ay machine lañ koy def mais ay nit a koy dëggal ci machine yi. kon du loo xam ni dañ koy def aussi ci yaama neex wala ku baax nga dafa am coût même su fekkee ni coût boobu supporté nañ ko ci période bu mel nii parce que am na gafaka gu ñu teg
pour jànkonte ak feebar bi mais toll woon nañ jamono automatisme yooyu permettre ñu war a mun a yokk test yi ci benn xayma bi amoon nañ dispositif bi pour def même lu ko ëpp mais dafa am lu muy àndal loolu muy àndal nag du lépp a yemboon mais fi ñu toll boo ko xoolee ci fan yi semaines yi mujj nombre bi ñuy testé macha allah day gën di bari di gën di yokku loolu permettre nañ ñu mën a atteindre rapidement pic bi loolu permettre nañ ñu mën a xam ñi ko yor ak ñi ko yorul mais xam nga tam léeg-léeg nit ñi wax dépistage massif mais est-ce que dëkk bu mel ni Sénégal feebar bi ni mu fiy doxee évolution am ni muy doxee gëstu yuñ ci def pour xam ni muy lawe bu nekkoon ci population générale bi kon nëgë ni li ñuy wax nii duñ ko wax kon ñu ñuy for ci mbedd yi ñu feebar wala ñu am doomu jàngor bi wala ñuy jëli leen ci kër yi kon dañ koy for nit ay weñ yu daanu nañ sant yàlla bi nga xamee ni coow li kenn neewul kaay for ci mbedd yi ñii dañoo feebare Covid kon nañu xam ni yàlla defal nañ sutura na mu waroon di lawe ci biir askan wi wala na mu waroon di laati kaafloo askan wi ba foo tourné gis kenn ku daanu yàlla defal nañ sutura yegguñu fa. mesure d'assouplissement yi ñu jël ndax amul luñ ci war a ragal wala xel mën naa dal ni xëy na yi ñu santaane yëpp daal buñ ko toppee liñ ciy njoxtu du am. xam nga lu tax ku mel ni man xelam dal ci. dafa am li gis nga xeetu épidémie su jógee ñun li ñuy jëkk yittewoo bu ñu xamee naka la nit ñi di def ba war a moytu mooy ñu xool nit ñi ana lan mooy seen comportement face à la maladie nit ñi ana lan la ñu jikkowoo loo xam ni suñu ko bàyyiwul duñu raw wala duñu mucc ci feebar bi ñu xool naka lañ mën a gunge nit ñooñu ba kenn ku ci nekk jumtukaay yi tax nga mucc ci nga xam ko ba kenn ku ci ne nga am comportement boo xam ni dafa lay may bu ëllëgee nga mën a moytu mbas mi mën ci muccal sa bopp. gis nga bi loolu amee ñu ne nañ fexe ba nit ñi ci seen bopp am réflexe su kenn ku ci ne di aar sa bopp coow li au début bari na wax ji bari na mais benn objectif la ñu amoon na nit ñi soppi seen toogin soppi doxalin te lañ ni mooy mesure barrière yi na ci ñëpp tënku mais soo xoolee Fatou Kiné fii ñuy waxee Sénégal boo génnee kenn ku nekk yaa ngi teg sa masque kenn ku nekk yaa ngi aar sa bopp yaa ngi aar ñi nga dëkkal parce que dem nga ba xam ni fi ñu toll nii yow yaa ci mën a génne sa bopp te loolu leer na ci sa bopp kenn ku ci ne xam na ko kon loolu bu amee dafa am li tubaab di tuddee des réflexes d'autodéfense gis nga réflexe boobu moo tax kenn koo romb léegi booy wax ak moom la muy jëkk a wax mooy sawaay gardeel distance bi xam nga lu ñu intérioriser la léegi ba ca topp lu mu la boo koy séen loo koy jëkk séen maskam ndax takk naam déet waaw ndax takk naam déet egg nañ ci sax am na ñoo xam ne am nañ fullagu tey ni boo takkul masque dañ la naan sawaay yemal fee parce que ñu ngi aar seen bopp kenn bëggul dee moom mais bu ko defee boo gisee loolu gis nga tam dafa am beneen réalité bu am nit ki yu xelam lay dunde xel mi mooy boo ko jëlee tëj ko ci barab lu am diir dafa am yeneen effet yuy am ci moom am na ñu supporté wul ku leen tëj am na ñu supporté wul toog benn kii dañuy dem ba mujj gi xadar day ñëm gis nga toogoon nañ ba benn sentiment ñaar moo amoon ñi nga xam ni dañu am problème boobu demoon nañ ba commencé di fippu ñi nga xam ni aussi demoon nañ ba seen poste dara nekkatu ci demoon nañ ba commencé salit mais pour nga wax nit ki mu dégg dafay am yenn qualité ak yenn disposition yoo xam ni mooy tax écoute nekk ci moom mais nit ki su amul lu mu lekk amul lu mu naan amul lu mu toogee soo bëggee mu déglu la du sotti
kon tey toll nañ ci phase boo xam ni nañu sant bi gouvernement bi comprendre ni war na yolomal mais gis nga yolomal boobu li tax aw ma ci jaaxle mooy kenn ku ci ne xam nga ni soo respecté wul mesures yi aaruloo sa bopp aaruloo ki nga nekkal mbaa ki nga dendal ba mar day taali ñu war a mun a connaître beneen vague d'épidémie dinañ la delloo ci confiné la te bu boobaa la nga dundoon di nga dund lu gën a metti te kenn ñaanu ko parce que li tax kenn ñaanu ko mooy dañu jëm ci jamono boo xam ni tabaskee ngi ñëw korite gi jox nañu leçon ñi ci daan wut as koom gisuñu ko ci ñi ci daan toog di siyaarante ji mënuñu ko ñi daan dem ci seeti mbokk yi mënuñu ko te loolu nekk na lu marqué nit ñi donc am na ay facteurs favorisants yoo xam ni dina tax nit ñi ci seen bopp ñoom ñooy def les réflexes d'autodéfense pour que loolu dootul am daañu respecter normes yañ leen di wax ci transport yi ku ci ne njortu naa ni di nga fexe ba waxuma la yow mais ko dendal sax du ko wokk. am na nga ci ñu ne sunu système de santé dañ ko war a jooyanti ndax mbas mi am na lu bari lu mu ñu jàngal. kooku yàgg naa ko wax te mbas mi dafa ñëw prouver ko dem naa dëkk bu ñuy wax Cameroun am naa fa réunion ak des chercheurs des scientifiques li ñu gënoon di waxtaane foofu moo di ni est-ce que ñun ci suñu système de santé nomenclature ya ñu fekkoon ca booba ñun judduwuñu te ba tey ñu di ko conduire ndax ñun nomenclature yooyu ak spécialité yooyu la ñu war a dundee tey soo ñëwee am na xeetu feebar yu bees yu ñuy gis ci àddina am na xeetu matériel bu bees ci àddina est-ce que ñun en Afrique dañu war toujours dépendant des médicaments extérieurs des industries pharmaceutiques extérieures dañu war dépendant médicalement d'ailleurs mbas mi ñëw na prouver ni Afrique il est temps ñu réorganiser suñu système de santé il est temps ñu repenser même la nomenclature à l'intérieur de notre système de santé ban démarche la ñuy def mbas mi ñëw na wan ñu ko mbas mi ñëw na aussi wan ñu ne dans nos pays nous devons repenser la politique de santé. lu ñu war a dooleel. ñun barewuñ doole mais prévention préservation du capital santé ñun Afrique ñi barewul alal barewuñu yenn jumtukaay yi amuñu plateau technique yi dans nos hôpitaux yu relevé yi nañu privilégier davantage parce que li gën a am solo te ñu tax ñu war ko def mooy ni que prévention laajul xaalis bu bare mais faj jàngoro xaalis bu bare la surtout nag bu fekkee ni jàngoro bi borom dafa toog ba jàngoro bi yóbbu ko hôpital mais su fekkee ni dañuy def politique de prévention ñu ni la yàpp wu duuf yi kib magie bii ngay lekk lii ak kii mën na la jural jàngoro sàngam ñu def campagne de sensibilisation ba nga bàyyi ko mën a manger sainement éviter la malbouffe par exemple éviter loo xam ni yow ci sa bopp li tubaab naan creuser sa tombe avec ses dents doo ko def lépp loo xam ni à long terme dafa lay indil jàngoro sa capital santé lay yàq ñu fexe nga xamal ko sa bopp changer sa comportement l'Afrique doit changer de comportement pour éviter d'abord la maladie mais su ñu defee loolu am politique de prévention on aura moins de malades mais si on a moins de malades nos hôpitaux seront moins submergés et si nos hôpitaux sont moins submergés en ce moment dinañ dem ci li ñu tuddee la qualité de soins te en Afrique foofu la ñu war a dem nous devons aller vers la qualité de soins mais qualité de soins ensemble la di nga am personnel bu efficace xarañ bien formé qualifié mais di nga am ay structures aux normes boo xam ni ku jógee Europe wala feneen bu ñëwee fii faju fi parce que norme yaa ngi fi bu ñu leen di jàngal dañ leen di jàngal aux normes
médecin professeur sénégalais bu jógee fii dem liggéey feneen médecin sénégalais bu jógee fii dem liggéey feneen parce que ci biir curricula de formation yi dañu respecter normes yi dañu tenir compte ci normes yi mais su fekkee ne nag yow ci sa bopp demuloo ci sa état nga jéem a conformer wu aux normes def sa politique de prévention relever ce plateau aller vers la qualité de soins bu nit ki ñëwee ci hôpital bi dispositif bi lépp mu ngi fi on l'a tenté dans certaines structures mais nañ ko évaluer généraliser ko Sénégal mën na weesu fii ci wàllu wér-gu-yaram am nañ nit yu xarañ am nañ ay xalaatkat soins de santé primaire fii lañ ko defoon ça a été un grand succès base boobu ba léegi mu ngi fi. loolu ñi ko réfléchir woon ba léegi ñu ngi fi. loolu dama koy dëggal sax doyen parce que bu ñu xoolee ni ñu ko waxee Sénégal am nañu xam-xam bi tey ndax tey da ngay xool ci sous-région bi rek ñu bari ci docteurs yu xarañ ñi koy gis fii la ñu leen formé ñu formé leen ba noppi ñu dem seen dëkk di servir kon Sénégal fu mu demee bay formé ñu mën a dem seen dëkk dellu fa di servir kon yaakaar naa war nañoo mën a am personnel bu doy bu qualifié ni ñu ko waxee. kon li ñu war a jooyanti bu baax a baax bari na ci suñu système de santé wax nga ko sànq également ci wàllu sax garab yi war nañu dem ba li ñuy faral di wax suñu industrie pharmaceutique ñu gën ko dooleel ndax yàgg naa ko wax gàncax gaa ngi fi xam-xam baa ngi fi foofu tamit yaakaar naa il faut Sénégal liggéey fi tuuti. Sénégal defe naa dina ci liggéey parce que tam dafa am lu mënul wëy Covid 19 dafa ñuy jox enseignement yu bare. te njort naa ni bés bu yëf yi jeexee il faut ñu def assise de la santé bii mooy vrai assise bi parce que il faut ñu toog vrai xalaat. mooy expérience bi ñuy dund daal mooy assise bi njàngat mi ci Covid 19 lan la. xam nga Ebola daf fi jàll flash ni amul woon benn expérience pratique buñ ci am mais bii dañ ko dund en plein à tous les niveaux. Au plan organisationnel, au plan de la mobilisation des ressources, au plan du personnel, au plan ça nous a permis d'évaluer la qualification de nos spécialistes en maladies infectieuses. Ça nous a permis de jauger l'efficacité et la réactivité de nos services de santé d'une manière générale. Ça nous a permis également de jauger qu'il est temps et il est nécessaire que nos politiques de santé soient réadaptées à nos réalités. maanaam jël suñu politique de santé tënk ko ci suñu dundin. ci suñu dundin et puis mu gën a efficace. bëgg naa ñu laal balaa may jeexal ndax waxtu bi mi ngi ñuy bëgg a xoj muy wàllu communication bi xam nga dafa nekk loo xamante ne lu am solo d'ailleurs sax tey mën nañu wax ni mbas mi bu ñu nee xeex dëgg-dëgg communication moo ca jiitu tey boo dee def également ab seetlu ci communication bi looy wax. waaw xam nga dama waxoon sànq ci njëlbéen ni maa ngi sargal personnel de santé bi mais may nga ma aussi ma sargal personnel les communicateurs globalement gàcce ngalaama man de yàlla def na ci sama expérience dund naa ci réew mi ak ci bitim réew ay mbas yu bare bokk ci ñi organiser riposte bi au plan de la communication ci lu bare mais ci bii Covid 19 bii gis na am mobilisation presse sénégalaise mobilisation boo xam ni rare cib dëkk mobilisation bu ni mel am na tey su ma doon évaluer waxuma sax du point de vue de l'information parce qu'il y avait la disponibilité de l'information te gis nga li ñu naan communication de crise ci jamono yu mel nii mooy li nga xam ni mooy yelloo appliqué parce que crise yu mel nii bu ñëwee du benn secteur lay touché du benn secteur moo ko war a liggéey mais ay secteur ñoo war a lënkaloo pour joxe la réponse. approche multisectorielle. secteur yu bari ñooy lënkoo pour mën a def loolu gis nañ ni ci biir lënkoo boobu média bi information kenn du ne manqué na parce que organe boo dem spontanément
ubbi nañ seen grille de programme changé nañ ko dépêché nañ ay équipe rien que pour muy relayer l'information. Et là aussi il faut saluer la collaboration du ministère parce que pour am l'information officielle bokk na ci lii tax liggéey bi tam yomb parce que communication de crise bu amee te amuloo source officielle bu lay jox information mënuloo dem day installer rumeur des biaisés information yi. Donc sur ce plan aussi il faut saluer les efforts du ministère à ce niveau. D'accord. Bi ci am solo aussi mooy organes yëpp kenn ku ci ne soo doon évaluer tey seen grille de programme mën naa ni 50% yi Covid-19 moo ko occupé te boo doon xool tey du point de vue commercial gëmma ni am nañ ci ristourne bu bare. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci war a sargal cet engagement citoyen de la presse parce que dafa nekk lu am solo am na fi mbas yoo xam ni amoon na fii ci réew mi mais dañ daan topp ci organe de presse yi pour motiver leen ndax ñu accompagner information bi mais fii am bu fii que je sache benn organe bu ñu motiver en tout cas yëguma ko bopp officiellement pour mu ubbi grille de programme am def autant d'émissions autant de direct ak direct ni mu chéré autant d'émissions de déployer des équipes sur le terrain pour ñu war a mën a wax ci mbas mi. Donc cet engagement citoyen de la presse sénégalaise ci Covid-19 bi il faut ñu saluer ko il faut ñu sargal toute la presse ci mobilisation. Mais li nga xam ni aussi moo jara xaw a déplorer tuuti. ci côté kilifa yi tamit bëgg naa wax ci tuuti. waaw ci côté communication bi autorité yi xëy na naam communication bi ñu ngi koy def mais tey boo dee def wax foofu tamit lan nga jàpp ni xëy na mënees na koo dooleel. li ñu mën a dooleel mooy benn il faut que ci organisation média Sénégal yi ñi nga xam ni d'abord ñoo jiite organe de presse yi ñu privilégier des desks santé ñu dooleel desk santé yi parce que wane nañ ni santé ci fii ñuy jëm en Afrique ci fii ñuy jëm ci kanam organe de presse kenn mënu ko teg def ginnaaw mais ci biir organe de presse boobu gis nga ni desk politique amee solo desk santé daf ko war a gën a am solo ñu spécialiser ay journalistes ci santé mais même journalistes yooyu ku ci neñ ñu jox la beneen branche boo gën a spécialisé wu ba nga xam ni da ngay am desk boo xam ni bu ñu produire rek nga xam ni kii kenn ku ci wax spécialiste la ca la muy wax kenn du ko weddi te la mu cay wax gongo lay doon sant kon il faut que déjà dans les organes ñu xam ni ci changement yi war a am organe de presse bi ci la bokk il faut que les desks santé dans nos rédactions ñu gën ko dooleel mais il faut également là que ministère bu mel ni santé accompagner leen dans la formation que structure bu mel ni IZ ak ñi mel ni moom ñu accompagner leen dans la formation ba bu ëllëgee ces journalistes là formés au Sénégal ou à l'extérieur bu ñu ñëwee dañuy gën a dooleel système de santé bi parce que la ñuy wax du lu kenn di weddi la ñuy wax day contribuer renforcer ak yi mais du def leneen. ma ngoog balaa nga naa naam ne fa la kon loolu lu am solo la wàllu communication également kilifa yi maa ngi la ko doon laaj léegi tey noo ko gisee jaar na yoon. lu ñu war a defaraat waaw xam nga tam côté boobu. damay wax ni y a eu des failles. gis nga bu ñu naxante tamit gis nga booy def évaluation bul ni lépp baax na parce que li doomi aadama di liggéey toujours dina ca am lu baax waaye dina ca am lu digg doomu comme dina ca am loo xam ni bu ñu ko defaroon mu gën a baax te bu ñu fàtte ni mbas mi comme ni ma ko waxee dafa ñu ubbil ay piste de réflexion yu bare ay enseignement yu bare gis nga ci wàllu kilifa yi wane na ni yu mel ni su amee il faut que ku ci nekk la nga jàpp bu dee politique nga teg ko ci suuf nga xam ni nation bi moo woote lii ku ci amul militant bu wér amoo militant sëriñ bu ci amul taalibe bu wér
amoo taalibe ilimaan bu ci amul ñu topp sa ginnaaw ñu wér amoo mbooloo kon ñu xam ni kenn ku ci nekk am nga intérêt ña la fare ginnaaw ànd ak wér kenn ki ci nekk am nga ci askan wi kàddu goo xam ni war nga ko mën a def pour que la leen di musal nga jàpp ci am nga xutba am nga prêche am nga leneen ak leneen looy waxe ak askan wi. faay dafa am solo noonu yan xeetu faay la. lu ñu faay xam bi mooy ne xëy na war nañ ko renforcer. ku ci nekk da nga doon waxee na mu la neexee. ku ci doon nekk parce que am na yoo xam ni bu ñëwee. man su ma lay critiquer naa ñu toog wax la mais bu ma lay critiquer naa la wax lan laa ci xalaat naka lañ ko war a lënkalee ñu def ko mais su ma lay oo aussi di la wax mais bu ma ko théâtraliser bu ma la woo mu mel ni dama bëgg rek ñu gis ni la nga doon bañ nangul nga ma ko par force kon loolu rek doy na ma mais nañu xam ni léeg-léeg yu mel nii su amee nañuy def li am solo mooy nañu harmoniser les messages parce que nit ki lay déglu mais su gisee ni yéen ñaar da ngeen féewaloo kii ngi jëm gauche kii ngi jëm droite mais moom day laajte kan laa war a wóolu kan laa war a déglu fan laa war a jublu. maanaam kàddu yi day bari. da nga bëggoon daal boo sañoon daal dañoo waroon maanaam di bàyyi sax xëy na ñenn ci ay nit di wax. gis nga yu mel nii su amee. dañuy pencoo pour bokk benn kàddu. gis nga boo xoolee communication Covid bi li ci gënoon a jaxasoo. da ngay gis ministère bëgg jëm fii nga gis benn expert bu kenn xamul fan la jóge ñëw ak ay waxam ak ay xalaatam bu luumaatloo ak li nga xam ni au plan national loolu mooy objectif u Sénégal mais am na loo xam ni man su ma ko xalaatee te gis ni sama réew lii baaxul ci moom mais naa fexe ba ñi nga xam ni ñoo ŋànk secteur boobu ma dem waxtaan ak ñoom samay nawle scientifique ma toog ak ñoom ñu weccante mais barab yi scientifique yi weccante bari na mais du ma toog en singleton di génne loo xam ni damay dem ba ci ginnaaw di ko réccu dinaa def le buzz ñu tàccu ma mais après ban objectif la am lan la ñuy avancer bu ëllëgee bu yëfi jàllee ñëpp joxoñ la yàlla nañ ci yàlla musal rek. maanaam dafa am loo xam ni scientifique moomu ko. moomu ko du démarche am na loo xam gis nga scientifique xam nga lu mu moom. des données de base sur la base des données mu liggéey évaluer chiffrer génne lan la ko jox mais ci biir loolu mu koy jox mu xool failles yi lan la failles yooyu ban stratégie moo koy defar naka lañ ko war a defaree lan la war a coûter ci ñaata temps la war a durer pour ñu war a mun boo xoolee au début tey tous ceux qui sont des spécialistes de santé publique mais affaire épidémie bokk na ci li ñu gën a xarañ bokk na ci naka lañ ko war a mën a gérer am na fi ñoo xam ni jaaroon nañ fi di ay spécialistes en santé publique des professeurs de santé publique ñu xam leen ci réew mi xam leen ci bitim réew yu mel nii su amee da ngay def ay cercle yoo xam ni c'est des conseillers. ñooñu dañ leen caa beddi daal maanaam. xëy na waroon nañ leen caa boole daal bañ leen ci waroon jox. mënoon na gën a ëpp biñ leen ci jox déglu gañ leen waroon déglu war na ko gën a mun a ëpp parce que yu mel nii bu amee dootul yëfu Masamba ak Mademba yëfu askan wi la askan wi nag bu lu mel nii dalee ci moom gis nga général ba demoon à la retraite dañ koy mettre en alerte mu ñëw toog wax bi jamono bii amee nii lañ defoon ñu ne ko lii lañ def mu ne corriger leen nangam ci yu mujj yi man ci information yi ma am na ci certains experts de santé publique yi ñu commencé woon di déglu ñu jox leen seen i xalaat ñuy bind seen ay réflexion naka lañ ko gisee orientation yooyu buñ ko jëlee mais commencé nañ gis résultats yi commencé nañ ko gis kon dafa am expertise boo xam ni locale il faut jamais ñu di ko wàcc ginnaaw il faut ñu di ko intégrer même si les jeunes d'aujourd'hui ont toutes les compétences requises mais expertise u démb naka lañ defoon ba def lii ak lii buñ ko di fàtte parce que dafa am solo. dafa am solo ñu koy jaajëfal bu baax a baax doyen ma bàyyi la rek sa kàddu gu mujj jëmale ci askan wi xëy na ci
daal ñu gën a fegu ndax assouplissement am na ci mesures yi fu ñu jëm ëllëg xamuñu ko waaye li ñuy ñaan rek mooy bu dara yokk ci maanaam bu ñu am lim bu ñu jaaxal lan ngay wax askan wi. waaw Fatou Kiné li may def d'abord mooy gërëm équipe bu TFM ci seen taxawaay parce que gis naa ni ci mbas mi en tout cas joué ngeen ci rôle bu déterminant maa ngi koy saluer di leen féliciter seen président ak équipe bi yëpp te di wax askan wi ni leen bu ñu xaddi ndax xeex bu ne jarul yàkkamti mais dans la vie il faut apprendre à être patient mais il faut aussi avoir des objectifs. Sénégal fi ñu toll du Sénégalu ma Samba du Sénégalu ma Demba bu Sénégal amee wér ñun ñëpp ñoo am wér parce que kenn ku ci ne boo xoolee ci sa biir kër sa jabarang fa say doom sa mag sa rak sa papa sa yaay wala en tout cas ci sa xeet bari nañu fa nekk kon ñooñu bu ñu amee jàmm nga am jàmm te réew mi bu amee jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm nañu ñaanal suñu réew ndax li mu soxla te yittewoo ko mooy ñëpp am jàmm ñëpp am wér ñu defar suñu réew yëkkati suñu koom ba bu ëllëgee ñu xam ni Sénégal kat situation bi mu nekkoon ay doomam jëlee nañ ko fi mais pour loolu mën a nekk bu ñu dëgër bopp waaye kër docteur yi ñuy xelal di ñu sant nañ def bu ñu werante seen ay kàddu ndax ci bañ leen di former dañ leen former ci lépp loo xam ni souffrance la métit la ci doomi aadama wala jàngoro ñu xool naka lañ ko mun saafaraa ba doomi aadama bi doolu yéeg métit ci moom kon ki nga xam ni guddeem ak bëccëgam nekkul ludul fexe yow doomi aadama bi nga ne ci jàmm kon su la nee moytul te nii nga war a moytoo sa jàmm la bëgg ki la ni nag sa jàmm la bëgg booy jël oto bàyyi ko xel lañ la ni booy jël oto bi noonu nga koy jëlee ko bul dugg ci oto bi tëj verre ya bàyyil air bi circuler ci biir oto bi bul jël oto bi ni man dama fay nu ma neex laa ciy toogee bul jël nit ñi ni leen man nu ma neex laay toogee ci koñ bi wala lu ma neex laay waxee nu ma neex laay jëfee kenn mënalu ma dara buur mënalu ma dara bu la buur mënalul dara ku mel ni Covid 19 mënalul dara. dina tax doo génn sa kër dina tax doo siyaari kenn dina tax dootoo lekk dina tax dootoo naan dina tax doo nelaw ba yandoor kon yàlla nañu yàlla defal jàmm. yàlla nañu yàlla defal jàmm doyen ma dellu di la jaajëf bu baax a baax ni nga ko waxee noonu la kon yaakaar naa ñaax yi am na solo mbas mi amul xàjj ak seen kon nañu gën a rek fegu ci mbir mi te sàmmonteeg tërali nii ma koy dellu di jaajëfal Assane Touré nekk taskatu xabaar xamee ci wàllug wér-gu-yaram wax naa ko sànq nekk enseignant chercheur ci daara ju kawe ji ñu lay jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nit sant nañu leen gërëm leen bu baax a baax di sant Khadim Cissé di santit Mansour ñi ñu gunge woon ci liggéey bi du ma jeexal te santuma Mado mi jàpp rek kon ci maquillage bi di santit Quoi de Neuf boutique Ndour Fatou Kiné maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax mbokk yi dig leen daje ci beneen jotaay di leen ñaax nag ngeen gën a fegooti ci jàngoro ji di mbas mi ndax bàyyiwul kenn niñ ko waxee léegi.